ñi ngi am mbégte ci jataay bu sell bi bu dal bi. damay wax ne Caameen seen gàmmoom spécial la. ñun yàgg nañoo gàmmu fu nekk, waaye Caameen ngay gis mbooloo mu dal moo xam ne dañuy oote gàmmu ñoo fay njëkk ñoo fay mujj. waaye am na dëkk yoo xam ne moom bu ñu reeree dootoo gis kenn. kon nag maa ngi leen di félicité ci loolu, di ci am mbégte. beneen bi ci des mooy woykat yi nga xam ne yàgg naa ànd ak ñoom ba Medina jaaga, te tey lañ gën a sawar ci woy, tey lañ koo gën a jox àqam, te woy nag lu metti la. sama maam Xalifa daf ci daan insister, yal na yàlla dolli leeram te gërëm ko. dañ daan woy mu ne neexut xana baaxadi gaa yi miite def mutation, ñu seet baat yi ànd ñu boole leen, ñii di dëbbe ñii di baaru. bu awee yoon ci moom nga koy xamee, dafay jaayu daldi ne ajaban, ndax woy mooy neexal gàmmu. sama maam mbootam yu bari ci woy yi la ko def. woyam fi muy yóbbu nit néew na woy yu fay yóbbu doomu aadama. waaye nag loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jëlee maqaama boobu. ma teg ci di gërëm suñ doom suñ xarit Bachir Cissé, ndax wax na fi njël benn ak Hamziya li ci suñ maam Xalifa dëxëñ, muy falsafal ilaahiya. moom la suñ maam Xalifa dëxëñ ci woyu njëkk yi, surtout du ma ne woyu njëkk yi, woy wu njëkk bi bahjatun wa bahaa u. mënoon naa yem ci baagi rekk, waaw, ndax baa nuqtatul fardaaniya la, ñenn ñi ne nuqtatul ilmi, ndax booy bind dangay sëpp xalimba gi, boo yëkkatee bàyyi fab tomb, yow miy bind yaa xam lañ ca namm, ndax dangay dessin, architecte nga di defar plan, walla dangay bind mu jëmee ndeyjoor, walla dangay bind mu jëmee càmmooñ. kon xam-xam lépp ci baa googu la ëmb. kon bu neexoon suñ maam mën naa wax rek ante lil kaw ni baa un, du indi bahjatun du indi bahaaw. am nag kon li nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp nit mënu koo génnee, xajut ci genn guddi, te lépp luñ ci wax lañ ci waxute ko ëpp. dama wax ne miratu safa boo ko firee
littéralement mooy seetu bu set wecc amul benn xomaat. xam nga seetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ku nekk war naa gis boppam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. seetu boo ko tegee ci sa kanam daf lay wan ni nga mel. suñ borom ne defal naa leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy iswatun xasana mooy royukaay bu baax bu taaru bu mucc ayib boo xam ne moom ngeen war a roy. waaye sama maam indi na lu ëpp lu gën a xóot loolu mooy bi dara amagul. bi dara amagul mooy zalmaa u moo fi nekkoon Bachir wax na ko waaye zalmaa u googu mooy adam mooy dara newu fi. suñ borom nag bëgg amal àddina bi waaye big bang am na lu ko jiitu. suñ borom da daan def lu mu sàkk te jëliyaatu xudratoom gi bu ñëwee da koy faagaagal loola dara dootu fa des laa ilaha illallah rek des. comme tey loo teg ci tefesi géej bu duusi géej yi ñëwee ba dal ci da koy laawaale dugal ko biir géej lool la nga fa tegoon dootoo ko gis. noonu la kàttani yàlla meloon ba nga xam ne lu mu sàkk rek kàttanam ak dooleem bu fuddoo rek loola dafay seey. waaye yàlla borom pexe la mu bind xaqiqatul muhammadiya mooy seetu boobu sama maam di jundu ni miratu sifa. ndax tey boo jëlee torche muy ampoule teg seetu niit ko lumière bi nga ko jam du bënn seetu bi wéy dala koy delloo. loolu mooy haqiqatul muhammadiya ba nga xam ne yàlla mujj gi lum sàkk dana des ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. soo maam dafa xóoti wax. ngir na àttan nag xilaafa gi da koo sóob ci ay kiiraay fukki kiiraay yeeg ñaar bu ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu fa yàlla kem ati kiiraay boobu ñu ne fukkeel beeg ñaar dana fa jaamu yàlla fukki junne at ak ñaar ci ati yàlla. yàlla gërëm ko wàcce ko ci fukkeel beeg benn mu def fa lu toll noonu. yàlla gërëm ko wàcce ko ci fukkeel bi suñ borom gërëm loolu wàcce ko ci juróom-ñeenteel bi ba ci benneel bi. ba mu fa jógee mu sóob ko ci fukki géej ji leer aynu rahmati rabbaniyatan ji géej ak nubuwatoon ji géej ak shafaatu
ba géej yi jeex mu door a bind nag doomu aadama jël xaqiiqa boobu def ko ci moom. moo tax doomu aadama lu foor la ndax du moom rekk la yàlla bind. yàlla jinne la njëkk a bind ci doomu aadama wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun. waaye nag jaamu ga nekk ci doomu aadama nekkul ci jinne. suñ maam wax ñu ko ci hamdiya laka aslun fi saajidiina wa far'un wa uluun alat bihi xunafaaw. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy reen mooy cosaan ci way sujootal ñi yàlla, waaye mooy itam bànqaas. garab gi moom mooy reen bi mooy bànqaas yi. reen yi ca ba mu nekkee xaqiqatul muhammadiya la. bànqaas bi ba mu ne subhaanalladi asra bi abdihi waxut bi nabiyihi waxut bi muhammadin waxut bi rasulihi bi abdihi la wax. mu jox ko fa julli yi juróom, kooka mooy bànqaas bi. kon moom dafa peeg julli, maanaam jaamu yàlla da koo peeg. cosaanam ci moom la, mujjam ci moom la, bànqaas yi. kon xam nga neexuta firi ci baat par baat, déedéet li mu ëmb moo bari te rëy. sama maam xalifa doo gis ku mel ni moom. Baay Laaj Ibrahima li wax mu ne bi muy jàng ci moom Hamziya daf daan tudd sama maam di ko firil. mu ne mu agsi ci mana al jinna, moom mu ne mana al jinnu, ndax dafa foog ne feeñal ak fayil la. mu ne sama maam ne ko jinna, mu arrière xool de waaw may dama ragal ne góor gi fi mu ne xëj na dafa naa xool la yooyu. tuddal ma dégg. mu ne mana al jinnu, mu ne ko jinna waa ji fayil jàng ca kanam. mana al jinna min maqaidi samain shuhubun tarmiya bihal umanaaw. mooy ba jinne yi walla jinne yi ba ñuy jokkalante di sàcc ndéey, te yàlla yebal malaaka yi ñu leen di sànni ay bidiw. foofa nag sama maam day dugg ci li ñuy wax fiqu luxa moom la tubaab yi wax philologie. mu indi jinna di jinne, indi janaan, indi junnatu. baat yooyu yépp ñoo bokk cosaan, mooy jiim ak nuun. mu ne nag ñoo bokk maanaam cosaan. junnatu mooy pakk moom la tubaab di wax bouclier. bu ñu la sànnee fett walla xeej nga fegoo ko. jannatu mooy aljanna. jinaan mu ne mooy xol. indi na ko sabtul jinaani
lamma tataayara alhaamu bayna albiidi wal asri ndax dañoo laaj si naal yi ne ko waaw xare bi bu tàngaan ku ci gën a jàmbaar mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gannaawam lañ daan làqu sama maam ne ku dal xol la sabtul jinaani lamma tataayaral haamu baynal biidi wal asli mu ne kañ mu ne bés boo xamee ne jaas yi yeeg guntax yi fenq nañ doq yi ba bopp yi naaw jëm asamaan boobu fit yépp ay dem ndax buñ daggee bopp mu nekk ca kaw di kebetu yow mi nekk ci suuf te do xamoo ndax sa bosa ciy topp fit yépp ay dem si naal yu ne boobaa nag ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy làq mu ne xol dafa nëbbu cër yi ci biti yépp cëri nit yépp yàlla da ko def ci biti bakkan ci biti la nekk bët loxo waaye xol moom kenn du ko gis daf koo nëbb aljanna itam dañ koy dégg waaye kenn gisu ko lu mu ci teg mu ne jinne itam dañ koy dégg dafa nëbbu kenn gisu ko yàlla dafa def kiiraay mu ne maanaa nëbbu nag moo leen lënkale moo tax luxa kenn melu ci sama maam Xalifa ko doo maanaa dafa naan arabiya toog ci man xasahu bi waadixil bayaani min bayni kullil biidi wa suudaani 1929 la ko bind loolu moo jiitu Hamziya bi ñuy woy Hamziya bi ko sama maam Xalifa taalifee da koo taalif ba pare te wanu ko maam Alaaji Abdoulaye Niass maam Alaaji oolu ko ne ko Alaaji Mamad yow tee nga def na nga daan def yow boo taalifaan danga koy indi ma saytu ko lu ñetu ko baat bu nekk ma laaj la foo ko jëlee lu tax bii defoo ko mu ne ko bàyyi dama yaakaar ne të naa mu ne ko të man doom duma të indi ko laa wax maa walaa ji kenn du moom ñu indi Hamziya mu dalee ci anta lil kawni bahjatun wa bahaawu wa tajallat bi nuurika zalmaawu ñépp a ngi toog nag du doon ci pet déedéet waaw bañ agsi ci bayti bi muy wax wasaara yen mu fi kulli yawmin nubuwan ma namathul fityaanu wal asbiyaaw mu am ku critiqué ni jam uy sabi yu asbiyaaw lii foo ko jëlee maamalaa ji ne ko nabi yu anbiyaawu am wali yu awliyaawu am nga ne sabi yu asbiyaawu mënta am jotagoo ma mat kat xam nga ci wasnu rek la leen àtte moo tax kenn du maamalaa ji xam naa li dooloo na tax nag maam Xalifa liggéey ko ba pare mu door ko yëg daf daan def taalif bu mu def wan ko sama maam alaaji bu ko xoolee ba yàgg da koy gas suul maam Xalifa ne ko waaw bay li ma la jox nag noo ko def dafa rafetut wala def ma ne ko xam nga li ma lay yëgal bukki bi bu jiitoo ca gédd ba bëy duñ jof si loolu ko léegu mu ne ko bukki bu jiitoo ca gédd ba bëy duñ jof si mooy da koo baare pour mu dajale yeneen xam-xam yi te bañ a yem ci woy bu yemee ci woy rekk kon xam-xam bi du bënn
loolu la ci maam Alaaji doon bañ waaye way yépp a rafet am na ci yu njëkk nag yoo xam ne dafa luxee ba kenn mënu koo jàng léeg-léeg nga for ci biir archive yi léeg-léeg ay bayt mos naa cee gis benn bayt mu bind alik alik la def alik alif laam ak kaaf alik mu xalxalati yaa xilmiya mustamilan lima sabartu laka wa saara dafa mel ni latin yi arab moo ko seetaan loolu ndeke baatab alik moo jur malaayika moo jur maluuka ji firi risaala góor gi kenn moom boo duggee ci moom xeeb sa xam-xam kon moom waaw kon moom li Baay Ñas seede woon ci moom mu ne xalifa di ne ci moom du njàng mashiatullaahi la déedéet mu ne mashiatullaahi la sama papa itam ne na ma mu ne dafa am sa maam bu tàngooraan ci ziyaara danaan lu waay di laaj na ko laaj mu am benn sëriñ daara bu ko laaj diggante aalam yi aalami naasóot ak malakoot ak jabaroot ak jëm kaw mu ne ku laajte loolu ñu ne sëriñ daara diw mu ne kooku ab sëriñ daara la mën a doon mu taxaw nag aalam bu nekk la fa dëkk ci bindeefi yàlla yi ak luy seen liggéey ak aalam ba mu taqalool ak ba ca topp dugg ci aalam yi suñ bàyyi xalifa laa jablaay moo ma ko nettali mu ne ma ba yëf yi paase nag ma ñëw ci moom ñu ko waaw bàyyi ñu ma dégg ngay wax keroog ci ziyaara bi ndax danga koo jàng ci téere yi mu ne ko doom nit li muy xam lépp du ko jàng ci téere di alxuraan lu wax waaw wa ittaqullah wa yuallimukumullah ñoom ragal yàlla moo leen may xam-xam kon nag dañuy jéem ci liñ bind kem suñ dégg waaye liñ ci taxañ yépp mënuñ koo génne yàlla nañu leen yàlla fayal yàlla yokk seen leer te dafa junj lu bari ci taalibe yi te xamuñ ko bés bi muy génn àddina yoor bi dafa oote Baay Laaj Omar ñëw Baay Laaj Ibrahima ñëw mu tàllal loxoom ne teg leen Omar tegal Baay Laaj Omar teg mu ne Ibrahima tegal mu teg mu ne bu ma fi jógee nii laa bëgg ngeen àndee mooy dénkaane bu njëkk bi ci des sama téere yi nañ ko móol bi ci des sama jàngu bi bu mu fay moo tax bi mu génnee àddina Baay Laaj Omar moo daan jàngale bëccëg bu ñu añee ba pare ngoon gi Baay Laaj Ibrahima mooy jàngale te loolu ba tey mi ngi dox waaye am na lu mu wax xam nga kuy wan gannaaw àddina dootoo wax waxi puukare ndax yaa ngi dem mu ne waxuma sama taalibe de waaye ku dégg sama tur wi man xalifatul haaji Muhammad te sopp ma sa yaram xaram na safara
waxu taalibeem kon taalibeem moom kenn waxee su ko mu wax nag leneen lu gën a gannaaw mu ne yàlla xamal na ma loo xam ne bu ma neexoon kenn du dem safara kenn ku jaamu yàlla ak ku ko jaamuwut fa muy waxee fu xóot la xam nga juñu nga ko ci muhammad gi ci doomu aadama ndax am na boroom xam-xam yoo xam ne dañ ne safara dana gent waaye moom mu ne yàlla xamal na ko loo xam ne bu ko neexoon kenn du dem safara waaye xeres na yàlla ne la am la an na jahannama mu dindi ko xam nga kooku waxut pour am ay taalibe ndax mi ngi génn àddina di dem kon ñun dëkk nañoo moom sax te xamuñ ko te loolu junj na ko ci lan wa awdaal qalba sirran law abuhu bihi lam yabqa du wathanin illa ala diini wa awdaal qalba sirran law abuhu bihi lam yabqa du wathanin illa ala diini xaqiiqa bi muy waxee nit ñi dégguñ ko maarifatu billaahi kenn emu ji di moom waaw kon waxtu yi dab nañu ñu salaatu buñ jullee ba pare ngeen way yi nga xam ne way ubbi la ndax fi mu ne nit ñi dañoo sonn jamono jafe ci àddina bi yépp nag ci réewi tubaab yi rawatina nag réewi nit ñu ñuul ñi rawatina suñu réew mi kon ñaan képp moo ñu ci mën a génne te Sénégal naataa nga jigéen fi géej yépp nag géewi gàmmo yii ñoo ko indi màggal gi ñuy màggal yonante bi amul noor amul nawet amul atam ñàkk amul atam koom ren ku nekk xam na ne nawet bi dafa gàntal waaye terewut gàmmo yaa ngi ne mbar ci àll bi loolu nag yàlla du ko seetaan te joxut ñu naataanga ak xéewal suqali ñu ci jafe-jafe yu nekk yàlla na ko yàlla def kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah